mbokk téléspectateur MPROD nuyu naa leen ziar naa leen ñu ngi jàkkaarloog le monument de Guédiawaye Alaaji Lirou Diane mu sell mi Alaaji Lirou wax am na yaa nga fa woon man naar yaa ngi Aziz Ndiaye jàppal fii Aziz Ndiaye jàppal fee yaa nga woon ca biir kër Aziz Ndiaye ca gàmmu ga Lirou lu xew lan la. jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Rayma Fall Madoune Diouf maa ngi lay ziar di la nuyu bu baax a baax di la bëggee du nuyu sama rakk ji muy petit borom raxma optique vraiment borom verre yu baax borom verre yu baax façon verre yoo bëgg soo ñëwee fii. il n'est pas petit ci Guédiawaye il est grand ci Roi bu demee di nga ko fi am incha allah nga fekk ma foofu mu nekk fii sama koñ muy xale bu yaru nangoo liggéey di la ziar Madoune bu baax a baax a baax di ziar ñëpp kilifa diina yëpp ak kilifa aada yi ak ci gàmmu gi ñu jógee vraiment ñoo ngi ziar ñëpp Touba Tiwaawoon Njaasaan Cenaba kër maam Limaamu Laay tey ba Ñaseen bu Kunta ñëpp ñoo ngi ziar ñëpp du nuyu sama papa ji sëñ Ibrahima Kunta borom Njaasaan sama papa sama xarit maa ngi koy ziar bu wér a di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér mi ngi waajal gàmmook Njaasaan maa ngi koy ziar bu wér a sëñ Ibrahima Kunta sama papa suma xarit maa ngi koy ziar bu wér a du nuyu tamit sëñ Fallou Ndiaye Rahma di ko ziar bu wér a sëñ Fallou Ndiaye Rahma maa ngi koy ziar bu wér a du nuyu Mouhamed ca Pire maa ngi koy ziar moom gàmmo gi jógee bu baax a baax maa ngi koy ziar bu wér di ziar sëñ Cissé mu sëñ Babacar ci gàmmo gi ñu jógee maa ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp du nuyu général ca Kees di ko ziar tamit ci gàmmo gi baax a baax at kii Mohamed Ñang ca Saalum di ko ziar bu wér tamit ci gàmmo gi di ziar ñëpp. Lirou Samba Nduuta maa ngi koy ziar ci gàmmo gi bu baax a baax di ziar ñëpp ak sa waa ji tamit Massi la Diop maa ngi koy ziar ci gàmmo gi bu baax a baax ñi ma ziar ci gàmmo gi ñëpp maa ngi leen ziar ci gàmmo gi ñu jógee ci weeru gàmmo gii ñu nekk di ziar ñëpp lu waay ñaan ci gàmmo gi yàlla na nangoo jàmm yàlla musal ñu cet ak làmmeñ ñu yàgg kaa fekke kenn bañ a manqué ñoo ngi ziar ñëpp ci gàmmo gi ñu jógee waaw Madoune dag maa laaj lu am solo loolu moo ma tax a wax su ma waxee sax loolu moo ma tax a wax Madoune lan moo la tax a wax nga ne li nga ma laaj léegi ne ma yaa nga woon Tiwaawoon may la maa ngi woon kër Aziz Ndiaye Abdou Aziz Ala Ndiaye di ko ziar bu wér a di ko ñaanal lu mu mën ren yàlla na mën déwén lu ko raw at ay magam ak i rakkam ñoom Baye Ndiaye ak Kor Ndiaag ak grand Masata at xale yëpp waa kër gépp maa ngi leen di ziar bu wér a ci gàmmu gi luñ fa ñaan yàlla na ko yàlla nangu vraiment Abdou Aziz Ndiaye gàcce ngalaama ku ko ñaanal tul waroo taxaw di ko xarab mbaa ngay wax bu ñaaw ndax am na ñoo xam tey mën nañ ko mën nañ li mu def te defuñu ko kon nag wax yu ñaaw yi nañ ko bàyyi man yéen yi damaa xamul soor la xaw ma iñaan la xaw ma iñana ci la man lii dama xamatul lan lay nduróol fii def lu baax léegi xanaa léegi nag nit ñi dañoo bëggatul koy def lu baax léegi kuy def lu bon la ñu bëgg xanaa Madoune Diouf léegi non xanaa léegi kuy def lu bon la ñu bëgg yow Abdou Aziz Ndiaye koo xam ne su Touba ñëwee mu def noonu feneen ak feneen dëkk këru diina yëpp su Tiwaawoon ñëwee dëkku kër maamam wax dëgg yàlla mu bokk foofu jokk foofu gàmmu ñëw ay xaritam ay soppeem ñëpp ñëw wuy si ko vraiment mu berdeel leen def lu baax ku nekk yëkkat sa làmmeñ di rattatat di wax yéen ñi xamul soxor la xawma iñaan la xawma iñaante yow koo xamee tey li ngay def yow yemaloo ko rek sa biir kër xoolal tey gàmmu gi ñi nga xam ne dañoo dëkk Tiwaawoon te xaw a néew doole ñëpp teral na leen ñii mu jox leen ay ndawal ñii mu jox leen ay nag ñii mu jox leen ay ceebu Zador ñii mu jox leen ay diwlin Zador lépp kooku di def lu baax te yàlla tax vraiment ku ko ñaanal tul nag waroo koo xarab ku ko ñaanal tul waroo koo xarab man yéen ñi damaa xamul soxor la xaw ma iñaan la xaw ma iñaanati la Abdou Aziz Ndiaye suñu fierté la ñun waa Guédiawaye suñu fierté la ñun fierté Sénégal la ndax tey jii Madoune Diouf lii Abdou Aziz Ndiaye def am nañu ko man am na ñu yor fii seen xaalis te defuñu ko ci loolu defuñu ko ci diina ji ñoo ngi koy def feneen fu neexul yàlla kon kii su defee tey ji lu neex yàlla di dimbali doomu aadama yi vraiment kii dañ ko war a ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko lu man ren mu mën ko déwén waaye ki ci wax yu ñaaw lu toll ni guddi mawlud nga def ay tranga def lu baax say soppe ñëw say xarit ñëw say am di jàmm ñëw ba pare nga tourné tey di xarab tey foofu tubaarikàlla macha allah ku fa ñëwoon sa xol sedd na ñii nekk nag ci ginnaaw tuuti di wax lu bon ak yëpp dañoo ñëwul wala dugguñu fa wala amuñu fa xarit moo waral loolu ñu yenn yi soxor laa ko jàppee man iñaan laa ko jàppee man iñaanati laa ko jàppee len li lan la
lan la léegi man fii dañoo bëggatul léegi xanaa nit ñi def lu baax xanaa léegi dañoo nit bëggatul nit ñi def lu baax lii lan lay nduróol yow xoolal kii li mu def ci gàmmo gi xoolal li mu indi woon ci ay gàtt lépp mu joxe ko tubaarikàlla macha allah ña fa nekkoon ñëpp a seen xol sedd kilifa yëpp yi fa ñëw ku nekk yëkkat sa làmmeñ di wax yu ñaaw fii xanaa def lu baax dafay amatul ma dul nag wax ji ñuy wax naan gàmmuñ dañuy soir de non dañoo soxor Modou Fall nee na ñoo tey ñoom biir si sax la ñuy def xoolal dañoo soxor yenn yi man soxor laa ko jàppee yenn yi soxor laa fa jàppee yoon yi soxor laa ko jàppee ndax ya fa nekkoon ñëpp waxtaanu yàlla la doon waxtaan ak yonent bi comprendre nga man de loolu yow madul yaa nga foon vraiment loolu laa bëgg te tamit ma dégg tamit ñu naan kër gi dafa am dañ ne ku takkul bat si doo dugg c'est pas vrai c'est faux amul loolu ko wax waxoo dëgg amul c'est pas vrai c'est faux foofu ñoo fa ñëw yoon tubaarikàlla ku ñëw dugg c'est que nag xam nga nit ñi dañoo bëri te wuute liir loolu sax bu amee nit ku nekk am na droit organiser non d'accord cambal la noonu bañ te cambal gis nga nit ñi su ay gàmmu amee wala ay màggal dafa am ñoo xam ne gàmmu moo leen tax a jóg am ñoo xam ne loolu taxul leen jóg leneen moo leen tax a jóg race de moo leen tax a jóg kon nag am na droit nag vraiment wut sécurité te ko ca porte ba pour ku xam ñi nga xamuñu leen ak ñooyu ñu bañ leen ñu téye leen waaye foofu ay affaire bats yooyu amu fa ku ko waxoo dëgg c'est pas vrai loolu amul man tey am na ay nit yoo xam ni gis nañ ma ñëw di ma seet te foofu xamuñu fa kenn man lan xam te nañ maa woo tamit ma wooye damaa waaj dañoo ñëw dugg ci biir fekk sama fa ma nekk nan bàyyi yenn yi baaxul yenn yi soxor laa ko jàppee Aziz Ndiaye li mu def ku ko mën na nga ko ñaanal am na ñu ne siiwa mel ni Aziz Ndiaye li mu def am na ñu ne siiwa mel ni Aziz Ndiaye nan bàyyi wax yi yenn yi man soxor laa ko jàppee xaw ma iñaan laa ko jàppee xaw ma iñaan nit laa ko jàppee ñun ne suñu frère la ñun doomu Géejawaay yi suñu frère ndax doomu Géejawaay la suñu frère la am na ñu ne siiwa mel ni Aziz Ndiaye wala ñu mel ni ko am ku mel ni Aziz Ndiaye comprendre nga fii nag soo fi waxee ku nekk yëkkat sa làmmeñ di ko gisee ne ku ko gisee ak noo ko mën a gisee maa tey koo ko waa ñu mën a gisee maa tey wax ko Aziz suñu frère la ndax doomu Géejawaay la ñun ñuy doomu Géejawaay yow bàyyi yàqante yow ku jàkkaarloog yow wax Aziz Ndiaye dara loo koy def Saliou Mbacke wax ci wongal wax bu ñaaw billaahi wallaahi wa taala suñu woon kilifa yi may seetaan wala kilifa yi nga xam dañ maa bëgg barki Serigne Bamba Mbacke billaahi wala di nga dégg sama musiba ku taxaw man wax ma dara nee na nii wala naa wala gàmmu gi wala nii wax Moussa yow gàmmu su jotee wala màggal jot soo amee sa yére baax doo ko sol mais mooy yoon waaw soo amee sa yére baax doo ko sol yenn yi soxor la c'est que lim la def moom tubaarikàlla damaa sañse ña fa nekk ñëpp a sañse ku ci yenn yi nag soxor la dañ ko amul moo tax ñuy iñaan déyee lu neex waaye nag na wax man faalewu ma sama fuu man li ma gis laay wax man maa nga foo woon suñu waxee Aziz Ndiaye dara loo xam ni amu fa dama koy génn wax démentir ko liñ fii wax dara amu fa yëpp yenn soxor la xaw ma iñaan la xaw ma iñaan sa ci la dañ doon gàmmo tubaarikàlla macha allah ni ko ñëpp di defee lañ ko doon defee dañ doon gàmmo guddi yonent bi la woon comprendre nga ñu di ko gàmbo bendeel yi dara manqué wul lépp tubaarikàlla macha allah ñëpp dañoo lekk ba suur ñëpp tubaarikàlla dara manqué wul ñu nekk fay tagg yonent bi comprendre nga di fa wax bu baax keneen nag koo gisee neen yaa xam man yéen yi dama xamul soxor la xaw ma iñaan la xaw ma iñaanité nan bàyyi wax ju bon ni ko Aziz Ndiaye defee Tiwaawan kilifa yi nekk Tiwaawan yëpp loolu lañ ko defee xoolal Baye As Ndaw Ndukumaan tubaarikàlla macha allah tamit ñoo ngi koy jouer bu wér ci gàmmo gi dem nañ fa gis nañ ñu mu doon berdeele garam yi nan leen bàyyi wax yu ñaaw nit suy def lu baax da nga koy encouragé waaye doo nekk ci ginnaaw di ko wax ay wax yoo xam ne wax yu ñaaw wax yu teggi kii def te yàlla tax tey ña doon gàmmu Tiwaawan yëpp bëri na kilifa ya fa nekk bëri na waaye ku jóg naan Aziz Ndiaye nan ko bàyyi waaye nan bàyyi jàmbur. mais liiru lii est-ce que du dem ba découragé ko wala dara. non lii du ko découragé loo de Aziz Ndiaye doomu Géejawaay la Aziz Ndiaye daa am lu muy peur dafa am lu muy peur lu koy découragé lu koy découragé ñoom nit ñi taxul muy def yàllaa tax muy def at yonent bi at maam Alaaji Malick at turandoom moom moo tax muy def nit ñi taxuñu muy def ndax yemalewu ko Tiwaawan dong li muy def yemalewu ko Tiwaawan def na ko ci këru diine yëpp su màggal jotee mu defee ko noonu feneen ak feneen mu defee ko noonu nan bàyyi wax yu ñaaw yi nit suy dox lu baax da nga ko war a ñaanal di ko encouragé waaye yéen yi dama xamul soxor la xaw ma lan lay nuroo. yow d'accord nga ci li Modou Fall tontu ne maa tey. waaw c'est normal. su ko neexee wax ko am nañ plein droit
su ko neexee wax ko du mu Aziz xaritam la waayam la ñoo ay taalibe Cheikh lan kuy gàmmoo di wax lu baax ñu taxaw di wax ay leen nan bàyyi yooyu waay nan bàyyi yooyu man yéen xaw ma la lay nuróo xaw ma soxor la xaw ma ñaan Aziz daal maa ngi koy ñaanal lu mu mën ren yàlla man déwén lu ko raw man de wax dëgg yàlla man damaa kontaan ci moom te sunu feer la ku lu neex waaye nag wax nag man ku ma ci wax loo ma war ta wax dégg sama suba ragalu ma fu ma jëm aw ma lu may tiit aw ma lu may ragal kilifa yi may seetaan dong moo tax barki Sëriñ Bamba Mbàkke waaye su dul woon lool den dégg seen musiba waaye arrête waaye nañ ñu dimbali wa yan yi lan la liiru yaa ngi tàng. waaye non naanal tuuti ndox. non sama xol moo jeex man yéen dama ko mën a supporter barki dem ba tey bi ma ñëwee ba léegi maa ngi dégg coow li ku nekk yëkkati sa làmmeñ di wax yenn yi soxor la suñ ko mënoon def ko man de su ma ko mënoon def ko barki Sëriñ Bamba Mbàkke du ma mënoon li Aziz def ma def ko su ma ko mënoon def ko waaye nan ba am na ñoo xam te ñooy seeni xaalis ay milliards rënk ko di ci def lu neexul yàlla di ci dem di tëdd ay hôtel ak di may jàng njagamaar yi di def ne ko su noonu di dem ay Dubaay di dem feneen ak feneen di xawaare kii defu ko kii dafa ko def ci guddi yonent bi la ko def liiru di def te yàlla tax liiru est-ce que du ñaari jéegam yu jongama yi. waaw non du ko xoolal moo doon bàyyi li ngay def bàyyi li ngay wax gis nga ma nga xam ne nan ko ñaanal yàlla defal ko jàmm Aziz yàlla na ko yàlla defal jàmm. lu mu mën ren yàlla na ko. est-ce que du ñaareelu Baye Ndiaye bi. non waaye li ngay wax Baye Ndiaye tamit ñoo ngi koy félicité baax a baax a boobu ci gàmmo gi ak Code Ndiak vraiment ñoo leen félicité baax a baax gàmmo gi tubaarikàlla macha allah neex na ala daw me na nan bàyyi yenn soxor yenn yi nag man soxor laa ko jàppee nan bàyyi yenn yi baaxul soxor laa ko jàppee ma dun vraiment man sama xol da neexul. barke Serigne Bamba Mbacke sama xol naanal ndox ñu dugg ci. sama xol neexul ma dun sa rakk ji sama xol neexul ma dun barke Serigne Fallou Mbacke sama xol neexul. xam nga non yenn yi sama soxor la waaye. àddina yàlla moo ko. non yenn yi soxor la. am na foo dem ci àddina. waaw am na ñu kontaan am na ñu mer. waaw loolu mooy lan léegi. yow kuy def lu baax nga war cee kontaan li Aziz def lu baax la jënd ay ñaata nag di ko séddale di ko jox jaamu yàlla yi ak ceeb bi diw gi lépp tubaarikàlla macha allah. waaw liiru loo xam ne jarul mer. waaw non dafa neexul ci xol wax chaque at dina am. non voilà te chaque année mi ngi gën a yokku chaque année mi ngi gën a yokku nan ko ñaanal moo gën waxi ñaawi liiru jàpp nañ Ada Fass. non madul may ma tuuti ma ñëw. liiru jàpp nañ Ada Fass. may ma tuuti may ma musuwaar. liiru jàpp nañ Ada Fass. may ma tuuti ma ñëw madul may ma tuuti ma ñëw petit may ma musuwaar. non sama xol neexul barke Serigne Saliou Mbacke non billaay madul sama xol neexul. non sama xol neexul madul. liiru lii jarul jooy de. non sama xol neexul madul barke Serigne Saliou. fexeel ba da ngaa gaaw a jooy bu fi jooy. non jooyu ma si madul sama xol moo neexul. fexeel ba bu fi jooy madul dafa am yoo xam sama xol neexul madul. waaw. maa ngi nuyu Moo Ndiaye bu baax di ko ziar bu wér. Moo Ndiaye directeur Série Madeleine maa ngi koy ziar bu wér a wér di ko ziar bu wér ak ñoom Bo Diop ñoom Rasil ñoom Boos ak Mati ak Rama vraiment Mafal Ablaye Sarr. waaw Mati Carter sa ndeysaan waaw Mansour Kassé Mor Ndiaye Afia ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu wér waa Sancerre xale yëpp ak booy laay nga xam doon ceetal bu yàggul maa ngi ak ñoom kii Jum booy yëpp maa ngi leen ziar bu wér a wér di leen bëggee baax a baax ma dun da nga wax léegi ci kaawu Ada Fass. Ada jàpp nañ Ada Fass ma koy metti lool mu metti ma lool. ndeysaan. ma dun vraiment man xaw ma qu'est-ce qui arrive. qu'est-ce qui arrive à Ada Fass billaahi wallaahi man lu xew man lan la Modou booy bi avenir la ma dun booy bi avenir la man booy bi Balla Gaye laa koy xoolee barke Serigne Bamba Mbacke Balla Gaye laa koy xoolee bi mu nekkee xale. booy bi lan la fekkee dañ koo liggéey ngir yàlla nan bàyyi ñu ko liggéey nan ko toj te yàlla tax kii doomu jàmbur la xalal daa nekk ci yoon moom it vraiment na seetaat boppam bu baax a baax xam fi muy teg tànkam ay nit booy bi avenir la ay ña xoolal mbooloo mi koy topp moom li mu am nañu ko jur ci làmb amuñu ko am na ay moroom yu nekk ci làmb amuñu ko su ko yàlla dénkee lii vraiment da koo war a téye ñëpp ko ndax xam ne tey dafa am ñu topp ci ginnaaw am ñoo xam daf leen war a dimbali ëllëg ndax xam fi muy teg tànkam man nag dama yaakaar nag tayu ko. waaw parce que non yenn yi dama yaakaar tayu ko. lii moom ndax mosoon na kaa problème bu mel nii mosoon na koo dal. comprendre nga vraiment mu métti lool di ko ñaanal njëkk bii ñoo ngi koy ñaanal njëkk te yàlla tax waaye su génnee na xam boppam xam fi muy teg tàggam xam ne avenir la Ada Fass na xam ne avenir la waa Fass dañoo yaakaar ci moom. parce que am ay xale yu topp ci moom. liiru judd ci koñ. waaw dëkk ci koñ ñëpp topp la. waaw vraiment loolu yombul. yow ak ay millions ni mu jafe. barke Serigne Saliou Mbacké xoolal Ada Fass kañ la dugg ci làmb. non kañ la dugg ci làmb xoolal li mu am xool suy bëre mbooloo mi koy topp xoolal mbooloo mi koy topp Ada Fass na xoolaat boppam
na xoolaat boppam encouragé am nan ko jàppale te yàlla tax di waxtaan ak moom woo ko ci njëkk ak teraanga waxtaan ak moom xale bi avenir la daa am ñu yaakaar ci moom yéen yi waru ko su ay nit toppee sa ginnaaw ay nit topp sa ginnaaw da nga war a xam fi ngay teg sa tànk. man de barki Serigne Saliou Mbacke xale yi sama rakk yi nekk Géejawaay samay doom suñ ko doon def dama leen di baax. barki Serigne Saliou Mbacke dama leen di ñi nga xam ne ñooy ay kilifa ñu ko dar nan génn wax ak moom. su génnee mais liiru ay kilifa yoo xam ne dañoo wax ba sonn. waaw non liiru semaine bi passé Ada Fass mu ngi xeex ci soirée Wally. gis naa ko vidéo yi. ñu ne waat ñii nga demaat Ibra Naajo. waaw booy bi pourquoi ça dem soirée aayul waaye soo demee bi yoon féexal soxol. te liiru su beneen yoonee nga. liiru est-ce que xam nga ne ñii mu seqal mooy waa le Zio. foofu la Zio lan mooy le Zio mooy en face police 4e. yow foofu ko ñam la ni. billaahi wallaahi xale bi foofu la dëkkee di. ki ko xoolal Nino mi nga xam ne moom boîte bi. waaw Nino. mi mu seqal. ndeysaan ba kooku moom moo ne génn baal na ko. waaw moo kookoo ko baal. ndeysaan kooku Nino kenn te moom foofu la dëkk. maa ngi nuyu jabaram tamit ku baax. Nino Kumba Nino moom boîte bi. waaw ñoo ngi koy nuyu bu baax. ak vraiment def na lu baax xam na ne xale bi avenir la moom it mu génn vraiment ne baal na ko vraiment def na geste bu rafet def na geste noble moom it Nino moomu ñoo ngi koy gërëm bu baax. loolu parce que am na ko moom certificat médical boo xam ne bu ko dugaloon. heure bi kenn wax ay waay jërëjëf Nino. waaye loolu lépp jërëjëf Nino xale xam nga ne xale bi avenir la te sa doomu gox la moo tax nga doxalee noonu gërëm na la baax. waaye bu daan bëre da ko daan jëndal bologu ticket. Nino mi tey ay waay xale bi lii mbaa jàmm la. ma dul lii mbaa jàmm la ma dul xale bi lu ko dal wala dafa jékki liggéeyu jàmbur. àndandoo. ay waay ngir yàlla beneen mbër la de. beneen mbër bu mbëkk seen kii man biñ ma wanee yëf yi damaa jommi. man daal ma dul li may wax xale yi nan xam seen bopp xam fi ñuy teg seen tànk xale yi ay avenir lanu xale yi ay avenir la ñoom ñoo war a téye làmb ji ëllëg nan bàyyi doxu guddi bi nan entraîné tëdd man de wax dëgg yàlla xale yi ma yor. xale yi dëkk Géejawaay meluñu noonu de doo dox ba gis kenn daje kenn ci boîte de nuit wala nga gis kenn muy lambari guddi entraîné tëdd. xoola xale yi ma yor xoola xale yi Géejawaay ma dul kañ nga ci dégg ban xale nga ci dégg mi ngi taxawaalu ci boîte de nuit yi barke Sëriñ Bamba Mbàkke xale bu ma ko ci gis wala nga ciy taxawaalu wala nga koy def su boobaa billaahi wallaahi taala doo jëflante kenn man mii ngay jëflanteel barke Sëriñ Saliou Mbàkke parce que xale yi ay avenir lanu. mais liiru jaan mu la ay yaakaaru Géejawaay. mais liiru yow xale bi noonu lay nekkee yaakaaru Fass. liiru jaan mu la tiim. waaw naan la booy teelal tëdd. waaw nangam. waaw mais est-ce que yow say million ci kër liiru jaan. déedéet sa kër nga koy yóbbu. mu jeex sa kër nga koy yóbbu man sa avancement la xam la laa ci am man félicitation. vraiment félicitation kon nag Ada Fass na xam boppam. bis bu ko yàlla dimbale ba mu génn jàmm ak ci lii mu nekk yàlla na ci génn ak jàmm loolu la koy ñaanal. yéen koy ñaan waaye bis bu génnee barke Serigne Saliou Mbacke kilifa mi ak supporter mi ñoom laay waxal ak ñi ko bëgg ñi topp ci ginnaawam suy bëre yéen a koy taaj wax ak moom fulla ak fayda ndax xale bi avenir la yéen ñi koy topp di sonn ci moom di rek ci moom ay coono bis bu génnee ngir yàlla rasul la taaj leen ngeen wax ak Ada Fass Ada Fass avenir la. Ada Fass yaakaaru Ndakaaru la. liiru dafa am image bu gënoon dal sama yaram démb. waaw damaa dem ci police 4e. waaw ndax man. lu dal làmb dal na ndeysaan dëgg la. ma dem ba foofu pour. waaw xam ci lu leer. waaw mais liiru bi ma gisee jabar ji. waaw boot doomam. jabaru Ada Fass. waaw dugg ci police bi. ndeysaan mais liiru boobu sama yaram. bilaay ndeysaan te xoolal ma loolu. xale bi dafa am jabar te xale la ndeysaan. bilaay wallaay sa yaram day daw ma dun man daal ñoo ngi koy ñaanal njëkk ak teranga yàlla na ko yàlla génne foofu yàlla na ko yàlla nattu bi teggee ko ci kawam. waaye bis bu génnee na xam boppam Ada Fass ngir yàlla rusol dama laa ñaan de man dama laa ñaan billaahi wallaahi taalaahi soo amee say millions yaa koy lekk yaa say mbokk man de li ma lay ñaan ngir yàlla rasulillah Ada avenir nga te dafa am ñu yaakaar ci yow Ada dafa am ñu topp sa ginnaaw Ada xoola ñi la topp Ada li nga am na ñu la siiwoo bëgg koo am amuñu ko am na ñu la jiit su lamb Ada Fass amuñu li nga am liiru dogguma la nekk fekk say melo amuñu li nga am ay Ada Fass ngir yàlla rasulillah xale bi seetaan sa bopp liiru xale bi soo génnee ngir yàlla rasul seetaan sa bopp xam fi ngay teg sa tànk avenir nga at mbër bu koy def tamit laa wax at ku koy génn guddi mbër yi nan ko baax xale yi nan ko baax seen mag yi fi nekk tey nekk champion dégg daali daaw ñu def lii ñuy def moo tax ñu àgg fi ñu àgg gis nga xale bu ci bàyyiwul di génn di dox di taxawaalu at lan suus meeg wole suus ak wole suus mbër muy suus ma dul mbër mu si suus de déedéet mbër muy suus moom mbër yi xanaa duñ def suus xale bu ci suus de moom doo dégg daali suus barke Serigne Saliou Mbacke suus ba yàlla na yàlla mu ci suus at lan vole ak tarab laa ilaha illallah yàlla nañ ci yàlla musal xale bu koy def ne doo dégg daal yi
xale buy def loolu de doo dégg daal waaye Madoune Diouf benn affaire laa lay xamal. xam nga liiru doguma la. dafa am benn booy. xaritam Ada Fass bu ñu jël. mu ne da daan toog ak Ada Fass. waaw tout le temps mu ne Balla Gaye sama idole la. billaahi mu ne ko sa idole. Balla Gaye nga di doxee nii. waaw nga roy ci Balla Gaye sa idole la nga roy ci Balla Gaye nga xool li Balla Gaye di def. Balla Gaye da nga ko mës a gis mu def lu bon. Balla Gaye da nga ko mës a dégg ci ñàkk fayda. ah sa idole la bëgg nga ko nga roy ci nga xool ci moom. Balla Gaye fii mu egsi nii lan moo ko egsi dafa doon Tyson idolam la. muy xool ci Tyson. ba yàlla def ko lii muy def tey fii mu nekk nii tey mu def fa kon nag Ada Fass su waxee ne Balla Gaye idolam na xool ci Balla Gaye du doxalee ni Balla Gaye di doxalee. ah lii mu ko dal kenn yéenewu ko ndax sunu doom la sunu jarbaat la ba pare mu nekk yaakaaru lambu am ñu topp ci ginnaawam bis bu ko yàlla dimbali ba mu génn ak jàmm supporteram yéen laay waxal taaj leen ko ngeen wax ak moom. taaj leen ko ngeen wax ak moom encadrement am nañ ko taaj ñu wax ak moom xale bi avenir la. avenir la dañ ko yóbbu ñaan lu ci moom. waaw ndax dama yaakaar nag Madoune du neen Madoune dama yaakaar ni yéen itam du neen dama yaakaar du neen soo génnee léegi yaa ngi ci lay dama yaakaar du neen mun na jóg liggéeyu jàmbur wala ñu am lu ñu ko def ay waay ngir yàlla wala ay xam waay ngir yàlla fekkee dafa am lu ñu ko def lu bon ngir yàlla rasulullah ki ko def na ko bàyyi xale bi avenir la fekkee dañ koo def lu bon ay waay ngir yàlla rasul nañ ko dindi xale bi avenir la xale bi avenir ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla génne fa mu ne yàlla na ko yàlla génne fa mu ne bis bu ko yàlla génnee fa mu ne mu saasa xoolaat toogaayam xoolaat taxawaayam xam ne daa am ñu ko bëgg loolu daal laa koy ñaanal man yàlla na géey ko yàlla génne fa mu nekk yàlla na ko yàlla fi génne fa mu nekk Alaaji Liiru Jaan Madoune ana sa rakk man dama koo gisul ak kër Aziz ren kan ci Sa Thiès dafa génnoon gisuma ko kër Aziz ren dafa génnoon mi ngi fi ñoo fa daan nekkandoo dafa génnoon mi ngi fi dafa génnoon rek daa génnoon mi ngi fi Sa Thiès waaw dafa génnoon nekku fi woon rakku Balla Gaye waaw dafa génnoon nekku fi gàmmu ko fekk ko fi woon rakku Balla Gaye oh Madoune dafa génnoon nekku fi woon dafa génnoon ok dafa génnoon lan la dafa génnoon dafa voyagé woon dafa génnoon nekku fi waaw Amérique la demoon wala fan xawma dafa génnoon daal foofu laa yem dafa génnoon Sa Thiès Salif dafa xoole waaw dafa génnoon laaj nga dafa génnoon Salif mi ma romb lendemain ma gàmmu foo ko romb c'est pas vrai Salif c'est pas vrai romboo ko fenn dafa génnoon Madoune yow xoolal dafa am lu may waaw dimbali ma Madoune dafa am lu may wax foofu laay wax ci moom tuuti Modou Lo laay waxal solennellement grand champion roi des arènes li ma koy ñaan tey jii dafa bëri ko Ama Baldé bëre at Boy Niang yàlla def ko mu daan leen mu dem jël Siteu jóge ci Lac de Guiers am fa defet ñu jox Lac de Guiers ndam comprendre nga tey Modou Lo dem jël ko kon Modou Lo li ma waxoon tey mi ngi may ay rakam sens dama bëgg ngir yàlla ak rasulillah mu boole ci Sa Thiès solennellement ndax Sa Thiès dafa prouvé ba egsi fii mu egsi. Sa Thiès ñeme naa duggati ci mag ñi. barke Serigne Saliou Mbacke yow dimbali ma wóor na yàlla Madoune xoolal arrête waaye yow dimbali ma Modou Lo laay wax tey jii combat mag Sa Thiès dafa ñor xomb am na combat nag xawma lu yàlla di def diggante mag Siteu. liiru Sa Thiès dafa tuxu may ma tuuti Sa Thiès dafa tuxu. Madoune sa yoon nekku ci kippel sa affaire sa yoon nekku ci loolu lijjën sa problème dee leen lijjën seen problème ku ne yaa ngi sa bu ne wengi sa biir kër te waxoo ko ku ne yaa ngi sa bu ne wengi sa biir kër te lijjanti woo ko waxoo ko dégg nga li ma wax lijjën sa problème sa yoon nekku ci loolu lijjën sa problème ku nekk yaa ngi sa bu ne wengi sa biir kër lijjën sa problème voilà Modou Lo champion la tey jii jël na Siteu xawma luy xew yàlla rek a xam waaye man tey maa ngi koy ñaan tey solennellement laa koy ñaan solennellement mu may Sa Thiès sens Sa Thiès dafa daan Reug daan Siteu ok def fi am fi ay journée yu mag ñëw am tolof ci Eumeu Sène comprendre nga loolu teewul tey Modou Lo war ko mën a may sens ndax Modou Lo moo ne xale yi lay bëreel te Sa Thiès dafa prouvé egsi na Modou Lo war na mën a bëreeg moom su bëreewul ak moom nag da koo ragal oui Modou Lo su bëreewul ak Sa Thiès da koo ragal. Modou bu sëñ Cissé maa ko wax su bëreewul ak Sa Thiès da koo ragal ndax tey comme que xale yi lay may sens xale yi may sens dañoo war a boole Sa Thiès champion la ndaanaan la bëre na ak ay magam bëre na ak ay moromam bay jël ay rakkam. Salif de ku yaru la. voilà ku yaru la war na ko mën a may sens. Salif ku baax Modou Lo war na ko mën a may sens man maa ngi koy ñaan solennellement laa koy ñaan. mais bu dul ma loolu Salif wan te bëre keneen. an kay. kan la war a bëre non dafa àgg Sa Thiès dafa àgg. kan lay bëre Sa Thiès dafa àgg. Eumeu Sène na jëlee Alioune Seye 2. Alioune Seye waaw Eumeu Sène na jëlee Alioune Seye 2. Eumeu Sène gis nga li ma fi mu teg bët bi nag xam naa ko.
waaw ampleur bi la teg bët bi fi mu ne nii ampleur bi day noppalu. et lak dégg ma ne combat ak Ada Fass naroon naa. waaw ñoo ngi ko doon dox wax dëgg yàlla ñoo ngi ko doon dox Ada Fass yàlla na ko yàlla génne fi mu nekk ba noppi Ada Fass yàlla na ko yàlla génne fi mu nekk ndax la dëggeer tamit xale yi mag ñi dañuy may sens xale yi rek Ada Fass tey li mbooloo mi ko topp ab li mu am moo tax tey la dëggeer bëggoon bëre ak moom comprendre nga moo tax promoteur di ci wax comprendre waaye dama ne la mu Eumeu Sène laay wax Eumeu Sène tey jii yaa fi nekkoon da ngay may xale yi sens am nga ñoo cité woon ñoo turu may leen sens. mayoon na saa. waaw mayoon na 115 ans Aliou Seye nag des na Aliou Seye nag tey nag su jëlee Aliou Seye nag bis bu jëlee Aliou Seye yàlla tere bis bu ko daanee ma sumil ko sappo léegi na jël Aliou Seye dafa prouvé 4 combats la kooku am la tegle ay victoire gaawte ay moromam comprendre nga ay waay ngir yàlla rasul am seen solennellement jëlal kii ampleur bi nga teg bët bi waaye ampleur bi day noppalu. tey daal damaa bëgg nga jël Aliou Seye 2 Aliou Seye dafa prouvé promoteur ngir yàlla rasulillah maa ngi leen di ñaan tamit ngeen taxawal combat Eumeu Sène bëriwul ak moom ragalu ko ba ñu la bëreeg moom Eumeu Sène ba ñu la bëreeg Aliou Seye Eumeu Sène d'accord na pour bëreeg Aliou Seye promoteur ngir yàlla rasula taxaw leen combat boobu yàlla tere bis bu jëlee Aliou Seye su leen amee ma xam nag ma takkal ko raaya ampleur bi rek la teg bët bi ampleur bi day noppalu na dem jël Aliou Seye bëreeg Aliou Seye man loolu laa koy ñaan na jël Aliou Seye bëreeg Aliou Seye loolu daal laa koy ñaan Eumeu Sène waaw Modou Lo na jël avance sa kees waaw na jël avance sa kees guy gi tam war na am combat vraiment xale yi nekk fi vraiment xale yëpp am nañ combat maa ngi leen di ñaanal xale yi am combat Guédiawaye yëpp yàlla na leen yàlla may ndam Guédiawaye ci kaw ci kanam saison bii di ñëw yàlla na ci Guédiawaye ëppi ndam xale yi am combat Guédiawaye yëpp yàlla na Maguette Seck tam war na am combat ndax nag moom laay woowee paa bu dëgër bi ci victoire la jógee vraiment paa bu dëgër bi laa koy woowee waaw oui war na am combat ñu Eumeu Sène Junior xale yi yëpp ñu amagul combat ñëpp war nañoo am combat maa ngi ñaanal xale yi am combat Guédiawaye yëpp yàlla na yàlla may caat am na combat caatu Daouda Fall ñoo ngi koy ñaanal combat bi mu jëm tamit yàlla na ko yàlla may ndam ndax ay xale lañ yoo xam dañoo nekk Guédiawaye bokk ci nekk ci yaakaaru géej muy caat ñoom ñaabu ndaw tubaarikàlla macha allah ñoom ñaar ñoo bokk adversaire ñoom ñaar ñoo caat day daan fils de balle aussi may ma tur caat day daan ñëw jox ñaabu ndaw doggali ko ama neex wala ñaabu ndaw bëree ama neex daan caat ñëw doggali ko xaw ma ku ci mën ko bëree ak ñoom ñaar waaye ñoom ñaar ñëpp yàlla na ni yàlla may ndam ndax yaakaar géej fils de balle tamit am na combat ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. vraiment booy bu baax la. waaw non kan. ak son frère fils de balle. non sama doom la sama fils la. ak sama fils la son grand son petit waaw mooy laveur bu mag bi petit. maa ngi koy nuyu gis nga Guédiawaye dafa am ay champion yu fi nekk ay xale yoo xam ne tubaarikàlla macha allah ëllëg ñoo war a téye làmbu Guédiawaye. comprendre nga dama leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm musal leen ci cat at làmmeñ comprendre nga ñu bokk ndey bay ndax fan yi gis nga ñoo ngi def ay tournois yu am doyo yu am solo vraiment ñu ci gërëm tamit kii ambulance gis nañ taxawaay bi ak ñoom doublage vraiment gis nañ taxawaay bi ndax ñun Guédiawaye ñun ñëpp ñoo ko bokk Guédiawaye la ñu am Guédiawaye la ñuy tiitaroo comprendre nga ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay soo gisee gars yi organisé loolu pour wane xale ñun ñëpp Guédiawaye ñoo bokk ndey ak baay comprendre nga ku ci jéem a saytaane war nga yor sa làmmiñ bu ñaaw wala nga wax lu ñaaw dama bëgg nga tëj sa làmmiñ ndax Guédiawaye ñun benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar Guédiawaye ci xale yi amagul combat yàlla na leen yàlla may combat xale yi fi am combat yàlla na leen yàlla may ndam ñoom ñëpp kii Mame Balla borom top 5 Mame Balla dafa war a am ko bi amagul combat mi ngi entraîné guddeeg bëccëg Mame Balla nañ ko jël barki Serigne Bamba Mbaye mi ngi entraîné guddeeg bëccëg dafa war a am combat Mame Balla dafa war a am combat nan ko jël te yàlla tax xale yi am combat Guédiawaye yàlla na yàlla may ndam ñi amagul combat ñoom ñëpp yàlla na am combat bëre daan vraiment di nuyu sama rakk ji Guèye Ndiaye maa ngi koy ziar bu wér a wér Guèye Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax vraiment di nuyu kii nu mu tudd kii Omar Ndiaye mool 10 borom dini Omar Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama waa ji mool 10 at Mbaye Diop borom Italia borom Amérique borom Keeskaay at Touba maa ngi koy ziar bu wér a wér gis nga Madoune nañ yéeneen tey jàmm tey dox jàmm tey wax jàmm comprendre sama waa ji tamit Gammo Ndiassane tamit mi ngi koy waajal moom it kii sa waa ji Abdoulaye Ndiaye moom it da koy at mu jot da koy gàmmo foofu tamit ñoo ngi koy waajal moom it di ko ñaanal tamit yàlla nañ ci àgg ak jàmm vraiment Gammo Ndiassane ak Bekaay Mbaye ak Alaaji Bekaay vraiment ñoo ngi leen di ziar bu wér a wér
at Pire tamit sama waa ji Mohamed borom Pire mi ngi koy waajal di ziar ñëpp di nuyu sama waa ji Xaadim Kanji vraiment ci gàmmu gi di ko ziar bu wér a wér Xaadim Kanji maa ngi koy ziar bu wér a wér ak ñoom Maam Jaara ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu wér a wér a wér gis nga ma dun leen yàlla boo ko gis ku fi seen leen yàlla boo ko gis danañuy wax baax yi te bàyyi wax yu ñaaw yi yàqante bi nan ko baax yàqante bi nan ko baax am na ñoo xam dañuy ruuma daal di wax ci suuf fii ñu nan fësal yu baax yi nan fësal yu baax yi te bàyyi yàqante bi am na fi ñoo xam tey dañoo nekk Sénégal lu bon rek la ñuy wax lu bon rek la ñuy wax lu bon rek loolu baaxul loolu baaxul kii borom lugaloo sëñ Badara Ndiaye grand Badara Ndiaye père Badara Ndiaye borom Suisse maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi ca Louga maa ngi koy nuyu père Badara Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax père Badara Ndiaye maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér a wér ak général ca kees xam na boobu su ma nee général rek borom kees kaay sama sëriñ la sama xarit la général maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér at ay bàyyi laat borom amoo 5 bàyyi laat maa ngi koy gërëm bu baax borom amoo 5 maa ngi koy gërëm bu baax a baax bàyyi laat ak Serif Tambédou maa ngi koy gërëm tam bu baax a baax di leen gërëm Madoune yooyu bu baax a baax a baax Madoune yàlla na nu yàlla defal jàmm suñu réew mi yàlla na fi jàmm sax suñu réew mi yàlla na fi jàmm sax nan bàyyi waxante bi te nan bàyyi yàqante bi Madoune nan bàyyi waxante wax bu ñaaw amul solo am na genre ngóor sant Njaay nga xam ne dégg naa ko ci gàmmo gi avant gàmmo gi muy wax yu ñaaw non non Madoune non non xam nga barki Sëriñ Bamba Mbàkke non non gis nga man nee naa ko lu ma ko bëgg a wax léegi dama koy xeeb may ma tudd nee naa ko Madoune mu def émission te sànniwul xeer non non Madoune man nee naa man lu ma ko bëgg dama koy xeeb ndax dama koy seetee bàyyi Bamba ak bàyyi Rasul comprendre nga su dee benn fan defal na ma ko teraanga moo tax du ma ko mën a wax dara waaye yàqatu der la na bàyyi yi muy def baaxul yi muy def baaxul loolu baaxul ndax léegi-léeg dégg naa ko nit am na droit ànd ak nit ndax soo waxee xam nga muy wax ay wax yu ñaaw loolu baaxul na ko bàyyi loolu baaxul na ko bàyyi loolu baaxul liiru waaw Njaasaan lañ jëm Njaasaan waaw dimanche bi di ñëw la gàmmu Njaasaan bii di ñëw gàmmu Njaasaan waaw gàmmu Njaasaan sama papa ji Seex Ibrahima liiru jaan Njaasaan xanaa nag gàmmu Njaasaan waaw di nga ànd ak sa doomu ndey ba nit ñi xam ne wax ji yëpp jeex na kan ci muy Alaaji Jéy Seen non kooku sama doomu ndey la Madoune bàyyil yooyu ngay wax Madoune kooku suma xarit la suma doomu ndey la sama xarit la suma doomu ndey la vraiment suma waay la waaw non suma kooku suma nit la sama genn wàll la kooku yàlla moo ko def ku ci wayot sa wax yu ñaaw wala nga am loo ci wax lu ñaaw tamit yaa xam sama fu am na ñoo xam nag ànd bi neexu leen waaye ñoo xam seen affaire la su jubóog Jéy neexu leen parce que Serigne Saliou Mbacké billaahi wala moo tax ñu dëgg ji waay gii lañ dëkk billaahi man li may wax li ñuy ñëw di ma wax ci moom luy jóge ci moom man dama xam sama xam xanaa xamoo gis nga léeg-léeg moo tax saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel daal saytaane waxul dëgg waaye yàq Madoune kooku suma xarit la suma doomu ndey la su nekkul suma doomu ndey du ma yëkkati suma doom tuddee ko comprendre nga kon suma xarit la ñii saytaane di wax nag seen affaire la ñoo xamaa man l'essentiel daal suma waay la suma doomu ndey la gàmmo bi maa ngi koy waaj dinaa dem insha allah ndax laat tamit sama waay la wax dëgg yëgal na ma ko ndax wax dëgg yàlla chaque année ma dem voilà chaque année ma dem waaye Madoune yàlla nanu yàlla defal jàmm te musal saytaane at làmmeñ maa ngi gërëm ñëpp di sant Géejawaay gépp vraiment xam ñaa dégg naa keroog sa ñaareel bi nga àndaloon fële fan waaw non Madoune bàyyi sa yooyu nga wax maa ngi nuyu Masila Diop di ko ziar gi dem naa ci gàmmo gi ziar kër Bakar waaw maa ngi koy nuyu baax di ko ziar Masila Diop ndeysaan ci gàmmo gi dem na ba foofu ba ziar ko vraiment loolu mooy baax loolu mooy wane loo xam ne gis nga nit ki bala nga xaat naw da ngay dem ba fa mu dëkk nit ki bala nga xaat naw ba ma ko fekkee kër Bakar vraiment daal gën naa kaa naw bu baax a baax maa ngi koy ziar bu wér a wér di ko bëggee baax a baax lu waaye ñaan ci gàmmo gi yàlla na nangu jàmm nuyu naa diaspora bépp sama yaay ji Adja Gassa Angleterre ñoom ñëpp maa ngi nuyu waa ñumma borom Basson maa ngi koy nuyu baax ñumma borom Basson du nuyu diaspora bi yëpp ku ma tudd sa tur rek maa ngi jéggulu bu baax a baax nuyu naa diaspora bépp ñiy bëggee liiru jaan ñëpp maa ngi leen ziar ma faal c'est mon ami sama frère maa ngi koy ziar bu yar ak ñoom Ablaye Sarr ñëpp ziar naa ñëpp jërëjëf daa am lu ma fàttee maa ngi jéggulu baax loolu laa waroon njëkkee li dal sunu mbokk yi ca Touba inondation bi vraiment état bi nañ ci jàpp vraiment li leen dal métti na trop te bi ma ko gisee sama yaram dafa daw Madoune loolu laa waroon njëkkee billaahi wallaahi Madoune suma yaram dafa daw bi ma ko gisee ndox mi waaye lépp xéewal la waaye gars yi nañ ci jàpp baax a baax di massawu ñëpp nag waaw di massawu ñëpp ñi mën mi dal seen kaw foofu yëpp ñoo ngi leen di massawu vraiment ndax ñëpp a ko mettlu wax dëgg yàlla ñëpp ko mettlu ndax ñun ay taalibe lañ ay jullit lañ suñu gisee loo xam dafa dal suñuy mbokk taalibe ak suñu jullit dañ koy mettlu ñoo ngi massawu ñëpp vraiment ñoo ngi leen di massawu vraiment ndax inondation bi daal vraiment
métti na waaw métti na. ñu ngi vraiment masawu vraiment waa Touba yi. Touba bu baax a baax a baax métti na lool waaye suñu borom ak ay mbiram. waaw suñu borom ay mbiram. ñu ngi ñaax état bi mu jàpp ci. leen ñaan solennellement ñu jàppale leen ñu gëstu Touba. ndax ba ñuy wut lii ñu toog waa fii ñu toog waa Touba fàttewul leen waa Touba fàttewul leen liiru madun bu ñu génnee foofu liiru may ma tuuti géejawaay daa xewle waaw dañoo xewle géejawaay xewle liiru jaan waaw Wally Seck le 21 waaw le 21 samedi bii di ñëw la c'est Issat Ibrahima Boy tey sama jigéen muy Baay Laay Issatu Njaareem Maam Jaara xale bu am jom bi am fulla am fayda dëkk fii ci Géejawaay moom moo ko organisé ak stafam bi ñi mu àndal ñëpp Wally Seck Bercy de Géejawaay lan woote le 21 waa Pikine nag buñ ñu ko yóbbul waa Kër Massar buñ ñu ko yóbbul maa ngi wax autorité yëpp ñu génn jàppale Jaara champion yi nekk Géejawaay yëpp nañu génn ndax tey jii invité yi champion yi nekk Géejawaay yëpp invité nañ leen ñëpp nañu ñëw samedi bii di ñëw la 21 ca stade Ndiar maa ngi wax jeunesse bépp nañu génn magi Wally yee papay Wally yee bàyyi Wally yee yaayi Wally yee maami Wally yee ñëpp nañu génn liiru te sama Maam Jaara yow la sas ne nga indi Lion de Guédiawaye billaay dina ñëw Balla Gaye ci pare yi la bokk Balla Gaye ci pare yi la bokk ampleur dina ñëw ndax tey bi mu bëree ba léegi fansam yi ñoo ngi doon xaar caravane Guédiawaye ak fansam yépp nañ ko xaar le 21 nan xaar Balla Gaye 2 ca Issatu Njaareem nan ko fa xaar incha allah Issat Ibrahima Boy ñoo ngi woo champion yëpp ñoo ngi leen woo samedi ca Issatu Njaareem Issat Ibrahima Boy comprendre nga maa ngi Géejawaay entrée bi yomb na 3000 non du Amadou Bari Issat Ibrahima Baye Laay Issatu Njaareem la Issatu Njaareem ñoo ngi woo Géejawaay gépp nañu génn ñu jàppale leen jàppale Jaara jàppale Wally Ballago Seck ndax nag Wally laalaakee Géejawaay la ñëw te Pikine duñ ko yóbbu la ñëppay génn pa Wally yooyu sax dañuy génn sama la waaw sama las sukuru bi falaa koy joxe sama las sukuru bi ndax Wally jaral na ma ko Baye Fall la xale bi ko organisé Jaara doomu Géejawaay la ak staff bi yëpp ñëpp ñoo ngi leen di woo liiru way Wally yi ban mooñ nga ci gën a mën bari na mooy ban woyam boobu kii waaye woyam boobu waaye nu mu tuuti ban ci mag xaw ma waaye am na woy boobu waaye dama fàtt tur bi woy boobu dafa maa neex ban waay la ci woy Wally Seck boobu rek dafa maa neex doo ko wax de non daf woy bi si moom man damay wéet sax léeg-léeg di yëngal samay tànk mooy ban way la waaw dama lay wax rek yow xam nga woy bi may wax doo ko wax xam nga woy Wally bi may wax ban la ci waaye xam nga ko yàgg ngaa tax ma di ko waaye ma du yow traité nga Wally tubaarikàlla macha allah Baye Fall la te ab taalibe la te nag nee na ma liiru jaan sa gox laay ñëw Géejawaay laay ñëw te Géejawaay nag dégg naa yaay borom ma ne ko Wally ñëpp leen génn te su boobaa di nga xam ne ñëw nga Géejawaay dem nga fu ne waaye Géejawaay ngay teeraree barki rasulillah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm maa ngi ni daan population Géejawaay gépp ñu ñëw ñu génn ñu doole madun maa ngi nuyu bañkat bi xale bu am jom bi am fulla am fayda bëgg réewam lu mu am def na ko ci réew bi lu mu jëlee bitim réew def ko ci réewam ubbi fii des médias waaw Bougane Gueye Dany laay wax maa ko wax Bougane Gueye Dany laay wax Bougane Gueye Dany gëm sa bopp Bougane xarit Sonko Bougane waaw maa ko wax moom laay wax xam nga lu tax dafa am jom lu mu am def ko ci réew mi Bougane tukki na fi lu mu fa jëlee ñëw dugal ko ci réew ubbi fi des médias comprendre nga ubbi woon fi jooni ubbi fu lu ne am ay employé maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm ndax keroog damaa dégg saytaane yooyu toogoon ca wal fajri ñaan la saa njóogu ak keneen ka kan sooy bu ay saytaane lanu jaxase réew lan fi nekkee naan ma ay dangaa nuroo loo bokk ak Bougane maye leen bañkat la may bañkat Bougane bañkat la may bañkat maa ko wax jàmbaar la réew mi ñu mel noonu loon soxla kon bu bëggoon député bu jaaree ci yow non mun na ma dul man est-ce que dama nekk candidat député yi looy wax ni barke Serigne Bamba Mbacke Lirou Diane député oui mën na ne qu'importe ñu koy ñu fi nekk ay député maa gën dama lay laaj qu'importe mën naa ne mën a Bougane Gueye daal jàmbaar la bañkat la bëgg na réewam Ketchup bëgg a nekk député Guédiawaye waaw non su ma rakk la man su ma soxlaa moom day bàyyi
day bàyyi. waaw su ma soxlaa Fadam bëgg nekk bi député Guédiawaye. non Fadam waxu la ko. may la samay rakk lan su ma soxlaa ñoom ñëpp dañuy bàyyi nekk sama ginnaaw ndax sumay rakk lan comprendre nga Bougane Gueye nuyu naa ko baax di ko gërëm di ko sant bañkat la fi mu teg tànkam foofu la gërëm naa ko sanna di nuyu Lat Diop la maa ngi koy nuyu baax at Aliou Sall ngaar budu gere lam tooroodo maa ngi koy nuyu sama waa ji tubaarikàlla masha Allah gàcce ngalaama defar na Guédiawaye jàppale woon na Guédiawaye maa ngi koy gërëm bu baax a baax comprendre nga di gërëm a kii nu mu tudd Malick Gakou di nuyu waale Ahmed Aïdara tamit. yow ni nga moom la fi yàlla teg waaw moom la fi yàlla teg nag mooy maire bi nag moom la fi yàlla teg nag. Ahmed borom revue de presse bi. waaw moom la fi yàlla teg moom la gis nga Madoune ma xamal la benn affaire xam nga nit ñi léeg-léeg nga wax man dëgg moo ma yàq Madoune dëgg moo ma yàq gis nga xam nga léeg-léeg damay wax Ahmed Aïdara damay wax Aliou Sall c'est que Aliou ba mu nekkee fii ci maire bi vraiment dama gis yi mu doon def ba pare yëg ma di jàppale xale yi di jàppale jeunesse bi te man Guédiawaye laa am ku yëg Guédiawaye ma yëg la ku jàppale jeunesse Guédiawaye ma jàppale la comprendre nga. loolu zone bleue bi daal ku ko gëm. zone bleue bee ma ñor. zone bleue bi rek moo ma ñor man loolu la Guédiawaye laa ma Guédiawaye laa tiitaroo di nuyu xale yi tamit 54 ASC yi ñoo ngi pare concert Wally Seck bi 50 yu booba nekk ca boobaat xale yëpp gërëm naa ñëpp sant naa Guédiawaye yàlla na fi jàmm sax la samedi daal la 21 Stade Ibrahima Boye ca Njaareem du yomb Guédiawaye gépp nañ gën Wally Seck nee naa ko laal nga laalaake dem nga fu ne waaye fii ngay teeraree yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm